أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إني دلين زيارة دلين بال حق دلين بال ñaan sunu borom mu bol ñu bal wala ñu defal tawfiq ak taysir ñu ñëwaat ak yeen ci téré bi nga xamné moy kitabul imam Lakhdari ñu fasiyene tambali tay sunu fanwérelu bind ak ñett muy 33e partie inshallah kon jangulon nañu faratay julle ki sunnaama ki ngeenelam ak ya nga xamne mom lañ ca sip waxon ni it ki julli naka la wara julle ci ak teewlu ak ragal yalla gi ci aju sunu bindu tay nak momit faslu bu am solo lay indi ci momit mu aju ci julli rek inshallah kon bokk mo xamne mi ngi doga top rek na abonné te partager liggéey bi gëna yaatu inshallah mune faslun li ab teqale la lis salati ñeel na julli al mafrudati gadi guñ faratal sab'atu ahwalin juróom ñaari mbir murattabatin yudi yuñ toftale tu wadda yoy def na joxe alayha ci ñom tu wadda yoy def na ko joxe alayha ci ñom neena julli farata kon julli gu farata mom waxuko mais julli farata moy tisbar takusan timis ge ak suba yoy moy julli farata neena amna juroom ñaari melokaan yo xamne ñu toftale la yo xamne boy julli ci juroom ñaari melokaan yoy faaw ben nga ci julle dafa am juroom ñaari mbir juroom ñaari situation wala ahwal moy mbir rek juroom ñaari mbir yo xamne ci ngay julle julli farata dana la wax nak juroom ñaar yoy lan la mu leer ci sa bop arbaatu ñent minha ci juroom ñaar yoy alal wujubi nek na ci ak war neena amna ci ñent yo xamne mana toftale giñ leen wara toftale da ngay def bi boko mënu nga def bi boko mënu nga def bi boko mënu nga def bi muy ñent toftale gogi moy ranger gogi dafa war da ngay ñëkke bi boko mënu nga doga def bi boko mënu nga doga def bi ci top boko mënu nga doga defaat bi ci top wa salasatun ñett nak halal istihbab nek na ci ak sopp neena juroom ñaar yoy amna ci ñett yo xamne toftale gi mom mana ranger gi dang koy topale ni luñ sopp rek la mais nekut lu war kon juroom ñaar yi dañ koy xaj ñent ak ñett moy 4 ak 3 day nek 7 4 yi dang ko wara toftale niñ la koy jangale ñett yi nak mom toftale gi nekut lu war dañ ko sopp rek bu la nexé toftale ko niñ la ko waxe bu la nexé set nang ko mané nga defé ko non wala nam la nexé rek fallati ya nga xamné alal wujubi nek na ci ak war awaluha ba ci ñeuk al khiyam moy taxaw bi ghayri istinadin ci ludul wéru neena ñent yi nga xamné nak mom toftale gi dafa war ba ci ñeuk moy mbir ma ci ñeuk moy boy julli nga taxaw te baña wéru ci dara dégg boy julli nga taxaw te baña wéru ci dara lol moy li ñëk sumal khiyam top taxaw bistinadin ci wéru budé yow mëno julli te do wéru taxaw te do wéru ci dara ñu ne la kon légui jullil taxaw te wut ci lo wéru sumal julo su top tok bi khayri istinadin ci dudu wéru budé yow mëno taxaw wéru ñu ne la togal te bul wéru ci dara sumal julo su top tok bistinadin ci wéru budé mëno tok te do wéru ñu ne la togal te wéru ci dara kon ñent ngok ñent yi nak nga toftale ko ni mu la ko waxe dafa war kon da ngay taxaw te baña wéru nga ne ko mënuma ko muy la taxawal te wéru nga ne ko mënuma ko muy la togal te bul wéru nga ne ko mënuma ko muy la togal te wéru gis nga ñent yoyu dang ko la ranger la no ni mu la ko waxe motax mu ne la fa tartibu toftale ga moy ranger ga bayna hazil arba'ati ci digënté yi la ñent alal wujub bi nek na ci ak war kon ñent yi nim la ko waxe non nga wara toftale bo mané taxaw wéru bo mané taxaw te do wéru da ngay taxaw te do wéru bo mané taxaw bo mënta taxaw wéru te do wéru ñu la taxawal te wéru boko mënul ñu la ñu dog la wax togal te bul wéru boko mënul ñu dog la wax togal te wut ci lo wéru
wéeru mooy wut ci loo xam ne da ngay sukkandiku ci moom pour mën a kii mu ne isa qadara nem mën na ala xaalatin ci aw melo min ha ci ñeent yooyu wasallaate mu julli bi xaalatin ci aw melo doonaha bu ko yées batala yàqu na salaatu ak julli mi ngi noonu léegi yow bu dee mën nga xaala bii mën nga melo wii mën nga mbir bii bàyyi ko fa def melow maanaam def ba ko gën a suufee ba ko gën a yomb bu waa sa julli yàqu maanaam ki nga xam ne mën naa taxaw ba pare daal di dem toog waaw yow mën ngaa taxaw julli nga bàyyi ko fa daal di dem toog julli maanaam yow fi mu doon sa julli yàqu ndax lan yow mën ngaa taxaw te dangaa war a mën a ñàkk a taxaw ba pare ñu doog laa wax nga toog dégg nga loolu la wax maanaam kon boo mënee bi gën a kawee ba pare bàyyi ko fa defoo ko dem def bi gën a suufee bu sa julli yàqu na voilà yaakaar naa loolu leer na wa salaasatu ñett ya allati ya nga xam ne alal istihbaab bi nekk na ci ak sopp hiya moom an yu salliye mooy mu julli al aajizu aji lott ja ala hazihi salaasati ci yi la ñett al mazkurati yi yuñ tudd mooy ala jën bi ci ak wetam al aymani kay ndeyjoor summa alal aysari topp wetu càmmoñ nga summa ala dhahrihi topp ci gannaawam nee na ñett yi nag moom toftale gi dañ ko sopp rek bu dee yow yee ñu la waxoon ci kaw mënoo ko yow mënoo taxaw te doo wéeru mënoo taxaw wéeru mënoo toog te doo wéeru mënoo toog wéeru ñeent yooyu mënoo ci benn ñu ne la kon léegi ñett yi moo fi sës da ngay tëdd xam nga ku mën a tudd toog moom tëdd rek nga mën a def waaw yow mënoo taxaw ñu la toogal nga toog ñu nga mënoo toog ñu ne day tëdd waaw léegi kon da ngay tëdd sa wetu ndeyjoor nga dégg nga wala nga tëdd sa wetu càmmoñ wala nga tëdd sa maanaam jaaxaan sa tëddee gannaaw léegi nag ñett yooyu moom bu la maanaam toftale gi xam nga dalaa wax na nga tëddee sa wetu ndeyjoor boo ko mënut nga tëddee sa wetu càmmoñ boo ko mënut nga jaaxaan tëddee gannaaw noonu mu ko toftale noonu yi maanaam dañ koo sopp rek bu la neexoon nga mën côté ndeyjoor bi ba pare dem tëddi côté càmmoñ bi dara nekku ci wala nga mën côté càmmoñ ba pare dem jaaxaan dara nekku ci du tee sa julli baax na kon moom bokkut ak kaat yële mu waxoon ne la da nga ko war a toftale dégg nga kon gis nga julli naanaa du gaaw wàcc nit ki de li fi yaa ngi sam xel rek julli du la wàcc dégg nga dem boo demoon ba mënoo tutoo toog dañ naan la tëddal nga julli fa in xaalafa neem wuute na fi salaasati ci ñett ya lam tabtul yaquut salaatuhu ak julleem dégg nga ñett yooyu ñu wax nag nee na même boo ko safaane woon boo ko jooyele woon du tee sa julli baax na maanaam lam tabtul salaatuhu ak julleem yaquut dégg nga ak julleem yàquwul loolu lu am solo la ndax parce que ñett yooyu moom mooy tëdd sa wetu ndeyjoor wala sa wetu càmmoñ wala sa gannaaw yooyu dañ koo sopp rek nekkul lu war moo tax boo ko jaxasee it nga man bee ba pare bàyyi ko fa dem def ba de du tax sa julli yàqu voilà kon dana ci yokkaat la neen ci kii bi waaye tey damaa xaw a jotadi moo tax xam naa dañuy taxaw fii incha allah bu ko defee kon suñu darsu bële di ñëw bu subaa danañ yeggale bunt bi li ci des bëriwul paase bi la rek voilà danañ wax lu am solo it nag moom it di yàlla kon foofu la ñuy taxaw lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dang ci ki ko doon jéem a leer la ñu ngi koy jéggaloo kon ñuy wéy di abonné bu baax a baax ñu ngi sant mbokk yëpp bu baax yi nag waaw gis nañ topp bi bu baax a baax yàlla defal leen tawfeex defal ñu taysiir rek barke wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu